comme centenaire mooy sunu base yàlla dogal na dañu newoon ñun sunu daayira en général li ñu am ci ay membres genn wàll gi yëpp ñu ngi dëkkee centenaire Fass Colobane Médina ñeenti base yooyu noonu sunuy membre fa la ñu dëkk ñu ne kon nag comme ren gi yàlla dogal na ñi ngi jàpp le 6 fekk mu tombeek laylatul xadri bi nga xamante ne askanu tijaani yàlla donte ne laylatul xadri yëpp benn la mais nag ñu ne kon ren gi nañu tàmbalee cëriñ nañ tàmbalee ci jàkkay cëriñ wala jumaay cëriñ bokk buñ fa joxee benn sac bu ñu paree ñu jàpp noonu jël yoonu centenaire bi yegg si Césac dugg RTS ba tey ñu ngi fii ci district sanitaire bi nga xamante ne moo nekk au niveau de la commune. moo jàkkaarloo grande mosquée tamit. ñu ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant di la ziar di la wàcce sa wàccuwaay waaw ñun ñooy daayira soppee Serigne Mansour Sy bi nga xam ne Serigne Mansour Sy jëmi boppam moom moo sabab pour ñu def daayira fi nga xam ne moom mooy pencum Ndakaaru bi waaw ñun nag ñun ñooy ndaw yi nga xam ne ñun ñoo jël relève mag yi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi woon leg bi nga xam ne amaana géré nañ ko tey ba mu toll nii parce que daayira bi tey dem na plus de ren lay am 21 ans léegi gannaaw loolu noonu si lañu ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw yi jëlee initiative ñëw tey jii nii jël relève mag yi li nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon loolu moom moo nekkoon suñu objectif daal te yaakaar naa ne ñu ngi si tànk yooyu noonu ren mooy suñu première édition si initiative bi nga xam ne jël nañ ko muy œuvre sociale bi parce que daaw amaana bëggoon nañ ko créer mais ay xat-xat moo taxoon ñu jël affaire bi yemale woon ko suñu biir léegi gannaaw bi ñu si waxtaanee ba pare ak suñu ay kilifa ñu jox ñu ndigal pour ñu mën a réaliser œuvre sociale boobu noonu fii ci penc mi muy pencum Cëriñ centenaire Gibraltar léegi après si la ñu toogee si ay réunion yu bëri jëm see waxtaan xool nuñ koy amalee ba yàlla tey def si sutura. mbirum Cheikh Tidiane mbirum El Hadj Malick ak mbirum sëñ Babacar ñoom seen ay mbir mënta ndaw donc lépp loo xam te ne tey jii nii ñun bépp nañ ko même suñ ko ndawalee sax mënta ndaw si ñoom donc dañuy ñaan yàlla rek. comme ni ñu ko defee première édition bi nii mu rëy dañuy ñaan yàlla bu ñuy def deuxième édition bi tamit mu doon loo xam te ni moom mooy gën a rëy moom mooy gën a vaste incha allahu rabbi ba ñun ñëpp ñu mën si am accès incha allahu rabbi loolu la ñuy ñaan yàlla te incha allahu rabbi noo lay demee. mais tout d' abord mais ma nuyu daayira Kade bi d' abord parce que defe naa ne daayira soppee Sëñ Mansour ku ko xam-xam ne centenaire Médina Colobane Fass Gueule Tapée la. donc ñuy dem di dem ba créé daayira Kade macha allah donc mën naa ne daayira Kade bi ngeen gis nii ñoom ñoo am initiative bi ñu leen siy sant di leen gërëm vraiment ndax bu fekkente ne ni ay ndaw leen tey jii muy loo xamante ne ni ñun mag ñi sax mënoon nañ ko xalaat mais ñoom ñoo ko xalaat donc mu ñu def lu dul di leen si accompagner ba pare nag di leen si sant di leen gërëm. ku xam ne weeru koor weeru partage la donc bu ñu demee ba am initiative bi mënuñu def lu dul di leen sant di leen gërëm te di leen si gën a encouragé di leen wax ne fi ngeen teg seen tànk foofu la bu leen ko mës a teggee donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax te xam leen ne ñu ngi seen ginnaaw saa su ne bu leen tiit bu leen ragal yoonu Seydi Hadji Malick la amul tiit amul ragal. di leen wax ni que kontaan nañ bu baax a baax ndax première édition yomb na yombul. mais teewul jàpp nañ teew a bàyyi mën nañ ne sax ni que durée biñ ko kii nii yàggul ñu jàpp rek teew a bàyyi xaddiw ñu benn yoon yaakaaruñu woon ni sax que affaire bi dina jël ampleur bu toll nii daal moo tax daal defuñu dara lu dul kontaan di ñu wax ni que yàlla nañu yàlla may sutura jàmm ak salaam ba ñu koy mën di ko def ay ati. yàlla dogal na daayira bi comme ren gii lay def 28 ans. tëbuñu tëb rek nag ne dañuy daayira parce que boo seetloo Médina ak environ beeg li ko wër genn wàllu daayira yëpp ay nit ñooy dajaloo rek ne dañ bëgg a daayira mais ñun yàlla dafa dogal ni sëñ Mansour ci boppam moo amoon yéene créer daayira au niveau centenaire Médina Gibraltar boobu temps c'était en 2001 ñuy dem di dem tey ba en 2017 doomam Serigne Habib Sy nga xamante ne mooy sunu responsable moral mooy sunu guide spirituel par excellence. wax ni que bëgg na daayira Kade léegi nag bi mu sabab loolu ñu jël ay responsabilité ama ñu ko dénk booba tey nag daayira Kade bi di dem ba tey jii nii dem ba nekk beneen démembrement boo xamante ne yàqul dara ci daayira bu mag bi ñooñu tey ñoo créé événement bii nii nga xam ne moom la ñuy def. ndax ku xam daayira sopp Sëñ Mansour Sy xam leen mën naa ne mooy daayira bu gën a mag fii nii si centenaire Gibraltar Colobane Gueule Tapée
maa ngi woo sama képp kuy mbokku jigéen ndax daayira dafa nekk loo xamante ne dañuy jàngal partage di ñu jàngal nan la ñuy jullee di ñu lépp luy wàllum diine dañu koy jàngal nekkul rek dañuy ñëw tey siir dem non ñu ngi créer suñu ay comme genre salle Sëñ Mansour di si jàng ay 41 Yaasin genre yooyu noonu kon nag képp kuy jigéen maa ngi lay woo nga ñëw nga fekk suñu daayira bi incha allahu rabbi te les portes sont grandement ouvertes ku ñëw ubbil nañ la suñuy bunt. d'une part métti na waaye d'autre part méttiwul parce que daaw def nañu ko mais à l'interne lañ ko def te wu ñu tëb rek génn ci mbedd mi daaw def nañ ko sunu biir mais dañu organiser sunu ndogu lekkal ko sunu bopp. ci biir loolu nag ñu ne pourquoi pas bu déwénee est-ce que duñu ko génnee mën ko bokk ak jaamu yàlla yi nga xamante ne parfois daayira yi bu ñuy conférence dañ leen di seeti yóbbu leen ay carte soutien en plus dinañ la soutenir ba pare en retour yow doo leen defal leneen lu dul ñu ñëw assister ci sa événement. ñu ne nag bu déwénee pourquoi pas ñun ñu jël sunu initiative bu bopp c'est-à-dire créer sunu ndogu ba pare génn bokk ko ak askan wi. à partir de cela ku ci nekk ci ñun ñii ngay gis ku ci nekk participer na mais ginnaaw loolu tamit sunu entourage yëpp ñëpp participer nañ si à telle enseigne que tey amuñu ci benn problème du point de vue financier amuñu ci benn problème fa tabarakallahu kontaan nañu bu baax a baax ci niñ demee ci événement bi def nañu ko ci façon bi mu gën a rafetee daal parce que ñun sunu devise sunu daayira foi la d'abord maanaam dañuy gëm nag mooy ci misaal àjjana am na mës nga ko gis mosoo ko gis mais da ngay gëm waaw loolu moom bokk na ci sunu devise bi njëkk muy foi bi si topp mooy discipline mooy rakk topp mag xale yi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw tey duwa lu ma leen defal mais cër bi ñu ma jox moom laa jox sumay mag loolu sunay mag ñoo ko fi bàyyi li ko dalee sunu président ma koy nuyu de passage nekk fi Thierno Issa Kourouma bi si topp mooy solidarité te nag solidarité li koy jëmmal tey mooy nga boole li ngay am mu tuuti mu néew nga bokk ko ak jaamu yàlla yi. dañuy delluwaat nag di gërëm képp koo xamante ne jàpp nga ci événement bi parce que nag comme ni ñu koy waxee rek ku ñeme dañu la déy ginnaaw biñ ca amee ndigal mu jógee sunu président ak sunu présidente ak sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw ku ci nekk rek xale yi def nañu porte à porte seeti nañu la waxtaan ak yow ci mbir mi. ku ci nekk indi nga ci sa apport moo xam sa xalaat bu rafet moo xam sa poche boo fi doon lim nag dina am ñoo fàtte à telle enseigne que doo mën a matal kon nag dañuy sant képp koo xamante ne sa dërëm dugg na ci te lépp lu ci nit def doon ci séntu yiw dañuy ñaan yàlla defal la ko ci barke yonent bi waaw ginnaaw loolu tamit je pense que acte la boo xamante ne ñi ngi koy door a poser rek. pour l'instant dañuy ñaan yàlla fii ak déwén ñu xool ci ban base lañu koy yóbbu parce que tamit daayira warul nekk benn système boo xamante ne da ngay seeti nit ñi rek à but boo xamante ne da ngay jéem a soutirer ci ñoom xaalis telle que soit la situation tey jii nii war nañu am benn système boo xamante ne bis bu ñu ko tegee war nañu mën a financer sunu bopp de sorte que dafay doon autofinancement maanaam war nañu mën créer benn système boo xamante ne peut-être que dañuy cotiser xamuñu peut-être que xale yi dañuy defar ay jus di ko jaay xamuñu ba bu déwénee ñi nga xamante ne participer nañ ci événement bi ñu gis ni que ñii kat daaw dimbali nañ leen waaye ren am na beneen système bu ñu créé loolu daal bokk na ci suñu yéene di gërëm nag suñu kilifa daayira ma ciy jiital suñu président Thierno Issa Kourouma di si teg suñu présidente soxna Aminata Mbodj mu mel ni bu ma leen limee rek lim naa mbooloo mi yëpp fa tabarakallahu kon encore une fois merci beaucoup à Medina TV numéro daayira bi bon xam naa ne damay joxe numéro ki nga xam ne mooy sunu coordonnateur di Djibril Gaye di 77 140 30 29 moom 77 140 30 29 moom lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu information daayira bi moom moo koy doxal ànd ceeg président am Ibrahima Diagne parce que daayira bi dañ ko composé en 4 commissions dafa am ñii ñooy gérer finance bi président dafa jël tas ko en 4 commissions du moins ñii ñooy gérer finance bi ku tudd Samba Sané nekk ci bopp bi boobu ba tey di ci doxal lu am solo ci beneen bopp bi mu créé beneen comité boo xam ne mi ngi ko tuddee comité culturel maanaam ban façon la ñuy jàngee ci daayira bi dénk ko sunu mag ñun ñii ñu bokk ci commission boobu sunu mag Birahim Diagne créé waat beneen commission
tuddee ko commission d'organisation teg fa sunu vice président di Abdou Aziz Niang de la même manière tamit noonu la créé benn commission boo xamante ne c'est à but administratif en même temps ñoom ñooy coordonné Djibril Gaye nekk fa ak Ibrahima Diagne kon ñi ngi gërëm ñooñu noonu ñëpp parce que ñoom ñëpp a tax événement bi mën a am réussite bii mu am tey.